بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين مكي تدي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته غنا بني سانتي الله سبحانه وتعالى جلي تي ينتبي صلى الله عليه وسلم li ñu fassiyene indi tay ci jotaay bu sel bi moy ñaan bobu nga xamne yonante bi alayhi salatu wassalam sunnal nako ci ñun bu ñu yewoo ci subasi ñu ñaan ko te ñaan bi li mu lambo mun nga wax ni tawhid la te nit ki tawhid mo wara nek dundam tawhid mo wara nek dundu doomu adama ndax tawhid bobu kiko bindi neena lolou motax mu bindi ko kon su fekkentene mom nit dem na bereere tawhid bobu kon reere na lu reey lo xamne mom waron nako am ci dundam te amuko yonnati bi alayhi salatu wassalam mu yewan ci subasi ganna bam waxe alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur dafa ci tek la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim rabbi ighfirli bu fekke set nañu ci bir kaddu bi nga xamne mom la wax ni dañi ci jangat moy lepp dafa nek tawhid kon dañu gis ne nit dundam dafa wara nek lolou ñu tuddé tawhid ndax tawhid bobu mom motax ñu bind ko te kiko bind mo xam li tax mo bind ko kon su fekke nit ki sagane na lolou nga xamne motax ñu bind ko su boba kon mom nitem da fay dal di dess motax nit ki ngir nitem mat fawu mu nek nit ko xamne da fay dundé tawhid té nit ki mënul dundé tawhid luddul né def ko dégg té nit mënul déggé tawhid luddul né def ka jang kon lila darsu bi di jangal moy nga fexé bé nga jang bobu mo lay yobbu nga xam li nga xamné motax ñu bind la lolu tax ñu bind la soko defé lolu moy tax nga don nga nité soko ñaké def lolu dé tax sa nité du feñ kon mbokk yi nañu fexé ba déllu ci wétal suñu borom subhanahu wa ta'ala ci jaamu ko
mune la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi ighfirli lolou kaddu la bu am solo bu nit ki wara baye xel bu baakha ba kon mbokki li lañ len don indi tey kon nañ ko fonku say ñu yewoo ñu ñaan ko insha